vacance bi ñëw doomam dem vacance kër papam. waaw. mu woo ma nee ma del ñëw fii chaque dimanche ma am lu ma la liggéeyoo ma neexal la. waaw. léegi nag bu mu ñëwee mu ne ma allo. waa yow rek la ñuy déglu. mu ne ma taay boo fi ñëwee dama bëgg nga ma cal ma sama yeween. waaw nii rek mu tëb rek wax la ko nii comme si ce n'est rien fait. waaw mu ne ma cancer la bañ nee na loolu noonu da ciy baxee bi noonu. mu ne cancer lay bañ mu dal ko. waaw yooyu noonu nee na taay dafa sentir ne yaramam bi neexul quoi. ok. nag ma daa xool ma benn dimanche ma ñëw. waaw. ma def ko mu jox ma 10 000 francs beneen dimanche ma ñëw mu jox ma pat mu ne ma nii keroog sama kii bi doon xasan borosul ba pare. allo. mu ne bële paase ba nga ko maccalee woon ay weenam. cusa mii da doon xasan. waaw. mu ne bii paa balaa ngay macc foog nga borosu ba pare. waaw mu jox ma boros bi nag ba dugg si salle de bain boros ma génn. waaw. ma def bu ma ñibbee. waaw. allo. waaw yaa ngi ñuy togg suñu xel yi ñëwal. waaw bu ma ñibbee sama xel bi nekk si moom nag. waaw. léegi nag bu bëggoon xam ba xam bonus de la comme ça ba xam man daal dama ko fi quoi ndax mère bi moom mooy loolu. mooy loolu c'est-à-dire léegi yow looy laaj ba xam yaa mère bi jotu leen seq yéen ñaar. non non. ci macc ween rek nga toll yow. waaw. yow léegi booy macc weenam mère bi lu muy def day mballu boppam wala yow danga koy mballu wala yow yaay mballu sa bopp wala comment. moom du sumeeku de day toog si kaw lala bi rek mu tëj buntu bi yooyu noonu après mu yëkkati kiyam yërëm bi après ma def. ci mère bu ibaadu bi. waaw su ma kii après mu jox ma siwo moom ma tufali ko si siwo. nga tufli la. su ma kiiwee sama xel bu teye xam damay amee tufli sama gémmiñ. waaw après ma tufali ko si siwo bi yooyu noonu. waaw. léegi nag bi ma ñibbee man damay bàyyi. waaw. mère bi bañ. léegi moom bu la boo ko maccalee noonu ñaata la lay fay noonu. yenn saa mu jox ma 10 000 yenn saa mu jox ma 15 000 yooyu noonu. macc bi ñaata temps lay durer. macc moom may wax fenn rek après moom ma dem. ñaari weer yëpp ngay macc. waaw demee macc bii ba bu mu ne bii baax na ñëw si bii ma dem si boobu noonu. après nga jël sa 10 000 wala sa 15 000 daal def sa poche dem sa yoon. waaw dem sama yoon léegi nag ma dem ba xam ne loolu baaxul te loolu wóoru mun na damay feebar yooyu noonu. waaw. ma ne ko damay bàyyi. waaw. léegi nag keroog am na ko fa duggoon. waaw. te guddi bëgg sàcc ay alalam. waaw. te temps yooyu yëpp ñu mu doon gis nga fay dugg foofu noonu. waaw. mu ne ma su ma bàyyee dangay porte plainte mu ne ma sàccoon kii am di dugg foofu noonu waa ko ñu nga doon gisee tout ça. waaw. léegi nag ma tiit. ndax mère bi doomam bi France la ñuy nekk dañ koy yónnee ay xaalis yu bëri yooyu noonu borom alal la quoi. mu lay menacé nee na yow boo bis boo bàyyee macc gi ngay macc noonu dina dem police ne yow yaa duggoon foofu cambriolé ko. waaw. d'accord léegi yow loolooy sa kii fu mu ne nii dangay laaj abi. waaw man tamit dama bëggoon nag moom mu wax ji man dama ko doon man bëgguma comme ça su ma porté woon plainte àdduna du dem ba mu nii man dama ko doon maccal yooyu noonu. suñu waa koñ ay yooyu noonu. sama waa ay jur yi. sama xarit. waaw. lii il faut nga génn ci parce que mënoo continuer di macc ay ween gis nga macc ween yooyu bu yàggee mère bi sërëm lay aj nga dugg di lekk xaal lu am jom xaal bu lax-lax ma sama xarit mooy tur ma xaal bu lax moom je sais pas yan góor ñoo cay nuuru booju waaye ñoom la concerné sama yoon nekku ci sama xarit macc boobu moom na la ko yàlla ump rek na la ko yàlla ump nooy def mooy tout simplement gis nga beneen yoon bu la woowaatee demal mais bii paa jëlal sa enregistrement waxuma nga filmer ko de boo la neexee sax nga filmer ko mais buy waxateeg yow wax ko xel ne ko man lii may def nii neexuma xale laa ñaataat nga am 19 ans 19 ans mère bu lax bii di la def loo yi borom aana bu lax de instant yi dalay bañ a dawloo ndax xam na ne horreur moo nekk ci diggante ñaari tànk xam na ne booy lekk xaal di dee ñu suuli la nii horreur googu la lay bañal instant yi dalay neng-nengal yamale la ci ween yi day bàyyi ba nga miin ween yi mu sëggal la ci xaal ba
waaw léegi benn jour nag jëkkëram mosoon na ñëw foofu dara ñu fa bett ba dugg si suuf lal bi jëkkëram bi boobu foofu laa fanaan suñu waa kat di ma wër. la ilaha illallah nga dugg ci suufu lal ba. foofu laa lakkatu woon waaye 7 heures. 7 heures ci suba. ma laay génn waaw. lay te moom si guddi bi moom jëkkër ji dañ doon def moom dafa saw bi di siit sama kaw. moom jëkkër ji dañ doon soqante yow nga nekk si su ay man ay yow kon mère bi jëkkër ji dafa dugg si moom ndeysaan bëggoon leen bett ba léegi ba jëkkër ji fëggee mère bi teg la ci suufu lal bi. waaw mu ne mën naa dugg ci suufu lal mu dugg ba dem ubbi buntu kër gi. wuy sama jëkkëram dugg yooyu noonu mu xel ko mu ne ko doo dugg si dus bi nga sangu mu ne ko garaawul mu ne ma bàyyi ba guddi jëkkër ji tëdd foofu noonu mu indil ko añam jëkkër ji añ si kaw table bu nekkoon foofu noonu. si guddi bi nag moom si guddi bi foofu dafa bëri ay yow mu bëgg génn bëgg nelaw tamit sonn ñàkk tooy xepp. mu bëggoon génn sama ndey. allahu akbar muy soxanteeg jëkkër ji. moom muy saw no mère bi di saw yi di kii. di si sama kaw. wuy sama ndey. boobu sax dama tiitoon dama yaakaaroon damay dee wala ñëw moo pil sa yooyu noonu. ay waay kii xale la yow. waaw loolu moo tax moo pil. ndeysaan ay waay mère yi boo ko déggee sax xam ne xale la il est innocent ndeysaan xoolal lii ñu defloo ko xamul nu mu ciy génne. te moom nu mu ko yëram bi laay ndeysaan ah. te moom dama ragal ndax te moom dama ragal ndax loolu moo tax mënu ko wax ci këram boobu moo tax ma yaakaar ne war na amee feebar yooyu noonu. dafa traumatisé xamul lu muy def ndeysaan 19 ans ay man mère yi di oh dundoon nga jour boobu lu metti waa léegi ba nga demee loo wax seen waa kër yow ba nga ñibbee. suñu waa kër dama ni woon dama àndoon sama xarit ñoo doon anniversaire ci laa fanaan foofu noonu waaw amoon pass. léegi yow ban instant nga génn ci kër mère bi noonu. 7 heures du matin fekk jëkkër ji sax mun na ba xëy. boobu mu jox ma 25000 francs mu ne ma beneen yoon bu fi ñëwati ay ngoon non beneen yoon bu fi ñëw ay 8 heures yi. jaara ay yow di ay yow dund nga di. yow sama xarit non lii moom wax dëgg yàlla munoo cee des man instant yi xoolal maa ngi mel ni ku bokk ak kii dara am man kaa dama koy jël boole ko ci man bokk ko. non kii dama ko yërëm billaay non lii il faut nga génn ci sama xarit mère bii moom wax dëgg yàlla ku bon la. mère bu bon a ngi nii parce que yëfu soxor yi nan nga ko mën a defee mais au moins nga yóndi sa jëkkër je sais pas man nga yóndi sa jëkkër ne ko demal jënd lii wala je sais pas nga def tuuba sa jëkkër wala nga ne sa jëkkër nañ génn mais nga fexe ba sa jëkkër nga génnee kii kër gi waaye xoolal yëfu soxor yi rek. doomu jàmbur ji si suufu lal bi di def ak sa jëkkër lu ne nga mel ni comme si kenn nekku fi ba pare lu gën a mère bi moo ma ëpp fit de lu gën a ñaaw ci mbir mi mooy kii mu ngi ci suufu lal bi. moom muy laalanteeg jëkkër ji lu doy waar a ngi nii fanaan ba suba teel jot kii nekk ci dër bi tëdd ci suuf à même le sol ba fajar ba sa jëkkër ndékki ba dem yoonam nga doogay libéré kii ba pare di ko menacé nag xam nga ne mère bi jar naa siwal kii tamit lii lan la kii bon na waay. mu jox ma 25000 francs ma jël léegi nag damay xalaat tamit mënuma bàyyi te tamit su ma bàyyee tamit. sama entraînement bi am ay problème ndax coach bi chaque mois dañ koy jox 20000 francs entraînement yooyu noonu école football laa nekk. chaque mois nga jox coach bi 20000 francs sama xarit. waaye mère bi yim lay def nii tamit munul woy lii munoo cee dëkk. munoo cee dëkk yow imaginer bu la jëkkëru mère bi bettoon foofu yow bu la yóbbu woon police. man bëgg naa bàyyi sax benn yoon sax même su may bàyyi football sax ma bàyyi football bëgg naa mais nii moom sama xel dalul quoi. ginnaaw su bari dama war a delluwaat te xaw ma la laa def. sama xarit mère bi boo delluwaatee ci moom jéem koo enregistré ko ba nga yor ay enregistrement boo ñibbee sa kër nga wax ko nee ko boo ma bàyyiwul gis nga enregistrement yii nii film bi ma la yóndee nii police laa ko jëmee wax leen ne danga ma nekk di menacé di ma def loo yoo xam ne bugguma ko def mais lii mënul continuer tamit sama xarit mère la. Ok, merci beaucoup. Oh, non, mais sérieusement.
nee na ko suite bi lii kay duma ci tegaat beneen kaa bu ñàkk xorom mairie moom ngeen ñu bàyyi leen xale yi pourquoi lii pourquoi defal loolu boo paree andil ñu suite bi sama waatim nee nañ nga andil ñu suite bi bul fàtte suite bi non lii foog ma def ko tem lii moom semaine prochaine incha allah il faut ma tem ko xale yu jigéen ñi maire yi tëddee xale yu ndaw yi paa yuy tëddee est-ce que dinaa ko tem nañ ko tem non je sais pas xaw ma loo ngi ci xalaat ma def ko tem nañ ko tem lan plaisir ban neex-neex man bëgg naa ñu expliquer ma ban neex-neex moo ci am peut-être aussi maire yi dañoo parce que peut-être paa yi ñoo mënatul dara ñu dem ci xale yi wala xale yee safle nag xale yi dañoo safle de yenn saa nga gis xale bu ñu sol yàpp mag lu am jom xale boo xam ne tubéy bi daa fees dell nga koy laajte ban at nga am nga ko yow sa at bii moo am lii yow tamit waa ñël yaa ngi gaañe damaa ko ci sama xaale rek damay dul